que tout le monde va bien. Moi, ça va, alhamdoulilah. Bon, ñi abonné wul woon dem leen ngeen abonné ci te ngeen activer cloche de notification bi pour jot vidéo yi di liker, di commenter et puis di partager. Ok. Yéen a si war a jàpp non? Voilà. Alors, on va parler de la femme enceinte, de ses bouleversements hormonaux et le comportement de son homme envers elle. Waaw tey dañuy waxtaanee jigéen bu ëmb sa jabar bu ëmbee naka nga war a comporter woo ak moom noo war a jëfee ak moom ak yaramam moom nan lay mel parce que yow xëy na ku góor ki boo gisee changement mën nga choqué bu tiit. Alors on va commencer par le corps de la femme pendant la grossesse. léegi nag dañuy commencer ci yaram bi la ñuy jëkk a commencer. Ça varie. Il y en a qui prennent du poids et d'autres en perdre, un gros ventre, de l'hyperpigmentation, les vergetures, le relâchement cutané. léegi nag bu ñu commencé ci yaram bi moom biir bu rëy moom mooy tubaab dem na France ko ëmb moom biir bu rëy da koy am loolu jaruñu ci wax loolu dina am waaw des fois der bi mën na bàyyi bu nekkee ne nekkul woon nit ko dafa nekk jigéen bi nga xam ne yaram bi dafa nooy der bi mën na bàyyi yaa ngi dégg mën na am ay vergetures mën na am hyperpigmentation mooy li nga xam te ne day am ay taches yu ñuul der bi du maase ay problème de ñàkk maase daal am côté partie yu ñuul ay parties yoo xam te ne day gën a ñuul par rapport ak teint bu doon ko ñuul la sax day am benn partie bu gën a ñuul maanaam teint ak looloo koy gën a foncé bon partie bu gën a foncé laa koy lañ koy wax teint couleur bu teint bu mënti am day am ay parties yu gën a foncé mais nag mën na bañ a doon ñëpp mën na la bañ a dal ci sa première grossesse aussi. Mais moment boobu noonu quel est le rôle du mari en ce moment-là? Aïe, certains hommes on doit les chicoter parce qu'ils font pas leur job et tout. jëkkër ji naka la war a taxawee moment boobu noonu ñi ciy def ñi la si jàppale ci jamono yooyu bëriwul déedéet safurlaa xam nga yow déjà nekk jigéen jékki-jékki gis benn changement ci sa corps c'est tellement choquant alhamdulilah pardonnez-moi mais ki nga nekkal tamit nee na moom woo yaay moom bu choqué moom kon yow kan moo la war a jàppale yow kan moo la war a rassurer ku la war a defal dama joom mi man bu ñii dañu daan xar rek des na. Et en ce moment ta femme et ton enfant ont besoin de toi. Tu dois veiller à ce qu'elle mange bien. Moment yooyu sa doom sa jabar dañ la soxla doom bi juddoogul dala soxla waaw yaam danga war a lekk lu baax vitamine yooyu sa doom danga soxla waale waxuñu la nga bàyyi sa jabar mu ëmb di fanaanoo xiif te am na fi de ñoo xam ne seen jabar day ëmb tëdd nelaw sans reer waay et les hommes massez vos femmes quand elles sont enceintes même quand elles ne sont pas enceintes mais xam ngeen da ngeen foog ne jonge jigéen moo ko war a def góor tam day moo ko booj jigéen moo war a nekk massé jëkkëram moo war a def nii moo war a pédicure moo war a manicure ñëpp ko soxla. Revenons à nos moutons maa ngi génn gaam. Massez vos femmes, évitez le ventre, faites attention, cherchez du beurre de karité, massez vos femmes. Ok ma ne ngeen wut karité seeyal ko seen loxo fu leen neex massé seen jabari bu ñu ëmbee. Quand on est enceinte on est tout le temps fatigué bu ëmbee ci coono dangay dangay mel ne ko doon yenu ay tonnes sa yaram bi yëpp ay bañ dangay teel a tayal nga dégg ñu naan dafa teel a tayal non tayal du biir moo lay tayalloo hormones yi la hormones yi ñoo lay tayalloo doo ko tay maase leen seen jaramu jabari bu mu baax jàppale leen seen jabari bu ñu ëmbee
quand on est enceinte, on est tout le temps fatigué, sensible. Effet des hormones en fait. Donc c'est à toi de la rassurer. L'aider à accepter son corps. jàppale leen seen jabar ci moment boobu. loolu Sénégalais nag moom waa man dama jommi lii mosuma kaa gis si àddina. En tout cas chapeau aux hommes qui le font de. waaw parce que ça existe. jàppale leen seen jabar yi. am na nag ñuy jàppale seen j'ai failli oublier. Arrêtez de fuir vos femmes quand elles sont enceintes. Quand on est enceinte, on a besoin de son mari. Surtout à partir du 4e mois. Arrêtez de fuir vos femmes. D'aller vous coucher, je ne sais pas où. Prétextant que non, je vais la blesser, je ne vais pas me mettre à côté d'elle, sinon je vais la blesser. Arrêtez vous. Vous êtes malade, wesh. Mais énervé, billahi. Égoïsme. Beaucoup de gens qui ont été au Sénégal jàppal. Non dama koy bañ a gaañ duma ko jege nee di waxi dof wër di doxaan moment boobu la ñuy dem doxaani ji di wëri gel ndax lan seen jabar dafa ëmb doo leen arrêté tuuti leen bopp yi mel ni konkorom